asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ko wax Sénégal yëpp di wax itam xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru. yàlla subhaanahu wa taala moo wax ne képp ku gëm yi kuy woote ne da ngaa gëm yàlla dinaa la nattu ci suratul ankabut verset premier daf ne alif lam mim a xasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkadibin. yàlla nee na ndax nit ñi dañuy wax ne gëm nañu te duma leen nattu nee na dinaa leen nattu waaye xam naa ñi nga xam ne ñoo dëggu su ma leen nattu ak ñi nga xam ne dëgguwuñu. kon fa tabarakallahu comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen lii nattu yàlla la duñ ko accuser kenn yàlla lañ koy nattu ñun dépendre ci état dépendre ci kenn yàlla rek lañu gis te it yàlla la ñuy dund. su ko defee loolu xewoon na xare Badar yàlla wax yonent bi salaa salaam ne ko nit ñi dajee nañ pour complot la dajee nañu pour complot la pour nga ragal leen waaye bu leen ragal ma man yàlla. kon ñun yàlla la ñuy ragal yàlla la ñuy sujootal yàlla la ñuy ñaan ku dul yàlla jaam nga comme ñun kuñ tooñ nag ba yëg na tooñ nañ la su laajee ñu jéggalu lañ lay jéggalu ku ñu tooñul nag tooñu la ñu la waaye xam nañ ne lu am yàlla moo ko dogal. li des nag mooy famille bi yëpp ñu ngi sant yàlla di gërëm yàlla xam ne bokk lu ko neex def waaye lu mu def itam moo gën lii moo gën ci Serigne Cheikh daañ ko nangu. avocat yi daañ def seen appel après luñ ci teg ñu xam ne teg nañ ko ci waaye daal ñun ñu ngi sant yàlla di wax ne nag borom xam-xam yi nee nañu man faala ma saa laqiya ma saa ku def li la neex dajag li la naqari. waaw verdict bi dégg nañ ko comme nee nañ arrêté nañ ko tëj nañ ko 3 mois avocat yi neen daañ def appel ñu ngi leen di déglu ci loolu. waaw 3 mois ferme ñu ngi leen di déglu ci loolu ak amende de 100 000 francs loolu yomb na yàlla waaw. am na non daf ko tënk rek wax noonu. daf ko maanaam offense bi la ñu dindi. waaw offense bi la ñu dindi. waaw. ndax xeex bi wéetoo leen si ndax xeex bi wéetoo leen si. ku ànd ak yàlla doo wéet. ñun yàlla la ñu àndal ku ñu topp. yàlla la ñu àndal ku ñu toppal yàlla la ñu àndal maa ngi koy wax léegi El Hadj Daouda ma ne ko bu fekkoon benn nit moo fi nekk ma ñaaral leen sax man jàpp naa ne wéetuñu waaw wéetuñu kon nag nañ delluwaat ci suñu daara nañu delluwaat ci suñuy deru delluwaat ci suñu jaamu yàlla bàyyee suñu bopp ak suñu borom incha allahu taala. ndax rëcc am na ci kàddu yi ak fi ñu mujjee ndax rëcc am na ci. rëcc amu ci parce que kuy def li la yàlla sant amul looy rëcc yàlla moo wax yonent bi ne ko. yow Muhammad maa la yónni nga wuutuma ci mbindeef yi nekk sama témoin yi ëllëg ñu xam ne man envoyé naa ay prophètes ci ñoom pour ñu xamal leen lan laa bëgg ak lan laa bañ waaye itam maa la envoyé pour ngay bégle di xuppe borom xam-xam day bégle day xuppe borom xam-xam day alerte dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyiruhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi nee na képp ku gis loo xam ne jaaduwul na nga ko dénoncé na nga ko dénoncé ci sa làmmiñ wala nga dénoncé ko ci sa loxo wala nga métti lu ko ci sa xol kon yàlla subhaanahu wa taala wax na yonent bi wax na cheikh da doon jàngale da doon alerté balaa dara xew ndax buñ ne dara xew na 3 fois war na am explication boo xamante ni borom xam-xam yi war nañ ko bàyyi xel waaw kon nag loolu moo doon kàddu yi incha allah Serigne Mor Diosi Sy tabaarkalla porte-parole famille imam Cheikh Tidiane Ndao kaay sànnil kàddu parce que moom